joxewaatee signal bi on va continuer asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñoo ngi leen di nuyu ci àjjuma ju tedd ji ci waxtu wi nga xam ne mbooleem ñi nga xam ne ay taalibe Seexu Tijaan lañ ñi ngi ci seen diggante julli juma ak def xadaratul juma muy bis bu barkeel ci ñaan yàlla ci àjjuma ji ñu taxawaat ci barab bii nga xam ne amul barab bu ko gën a barkeel ci mbooleem entreprise Sénégal yi ndax mooy barab boo xam ne tey amul benn télé buy wax ci Sénégal lu dul barab bii moo la jur kon àjjuma ju tedd ji ci barab bu tedd bii waaye ay jëmm yu tedd yoo xam ne nit mënu leen a dépassé loo benn minute boo xam ne ay caaxaan la ñoo fi teew su ma waxee bi ma ñëwee gis oustaz Hady Niass rek ci laa xam ne Macky Sall nag jéggi na dayoo ndax oustaz Hady Niass de su doon loo xam ne day daaneel nguur wala loo xam ne day xeex opposition wala mu doon loo xam ne caaxaan wala bakkan moo tax mu jóg buñ ko wootee wal fajri tamit du ngeen ko fi gis te mi ngi nii taxaw ci ginnaaw mbooloo mi Cheikh Niass tamit jàpp naa ne xam-xam bu mu waxee am na ko am na xam-xam bu mu waxee am na télé bu mu waxee am nay micro waaye depuis mu donn way juróom wa Cheikh Sidi Mouhamadou Lamine Niass ba léegi gisoo leen ko mu am benn micro bu mu yor di am lu muy wax li muy liggéey lépp daf koy liggéey ci suuf waaye tey jii mi ngi nii taxaw ci ginnaaw mbooloo mi loolu nag lan lay wane mooy lii du problème politique waaye problème la boo xam ne problème mu humanité la damay xalaat Serigne Sidi Abdou Lahad Mbacké mi nga xam ne ma nga ca Touba nga xam ne man bi ñuy xale ba nëga ni liñ dégg mooy du seetaan benn télé bu dul wal fajiri kooku boo coupé ab signalam mu toog une semaine gisul wal fajiri yaa ngi koy tooñ wala tooñoo ko te jàpp naa ne nooñu ñu tooñe nag sëñ Sidi Abdou Lahad noonu la tooñe mboolem peuple Sénégal parce que peuple Sénégal wal fajiri mooy seen télé Babacar Diagne nag jàpp naa ne fi mu nekk dafa war a jóge li tax mu war faa jóge mooy dañuy xool Babacar Diagne ba mu juddoo ba léegi am na 72 ans mësta employé doomu aadama di ko fay Babacar Diagne nit mësta fayee ko xanaa ab safooram wala bonam waaye mësta employé benn doomu aadama di ko fay Sidi Mouhamadou Lamine Niass mii mu jël ay daan teg ko ci kawam tey lu ëpp ñeenti téeméeri borom kër moo leen wutal am xëy ñuy xëy kon nag jàpp naa ne ki nga xam ne moom dafa lott ci mënul wutal xëy kenn kooku waruñu koo bàyyi muy jël ay daan di ko teg ci kaw jàmbaar ju mel ne wal fajiri bi ci des mooy RTS Pape Amadou Sy yaakaar naa moo yor ARTPM xaw ma nekkoon na journaliste ci RTS toog di représenté journal laa wax nag journal ba mu yàgg mu daal ne élément bii di jàll man mii di def journal maa doon def meeting doon jàppale président Macky Sall na ngeen ko seetaan nga xam ne moom mii def journal mooy présenté ab meeting bu muy def kooku politicien la wala du politicien Racine Talla mi nga xam ne moom élection législative ak mooñ te daat ne affaire cohabitation bi ngeen di wax na ngeen ko bàyyi bu leen ko waxati daat ne na ngeen ñu déglu léegi ñu ngi def conférence de presse ñoo gagné loolu ngeen di jàllale te lam waxoon ca télé ba moo am kon RTS télé bu mag bi fi nekk mooy njëkk première télé bi dàqa fen askanu Sénégal jamais mu wax leen dëgg jaay doole gi nekk ci réew mi ceeb bi xiif gi lépp lu nekk Sénégal
kii seetaan RTS du ci yëg dara kon nag li Babacar di wax li Babacar Diagne li mu bëgg moo ak Macky Sall mën nañ koo am fépp luñ am luñ bëgg dinañ ko am ci fépp am ci ñëpp mu des Walfadjri ak seetaankatu Walfadjri mooy ñu bëgg a wane ne réew mi amul justice réew mi dañoo xiif Macky Sall lam ñu waxoon defu ko télé yi nag fii laa koy jeexale li tax Walfadjri ñun coupé signalam une semaine télé yëpp léeg-léeg dañuy laal ci nguur gi léeg-léeg ñu wàcce nguur gi léeg-léeg dañuy wan askan wi lu leen yee waaye léeg-léeg dañuy lëndëmal télé yi ngay taal doo ci fekk mbëri yuy kottante ak mbëri yuy sànnante sees bëriwul télé yu bëri da ngay gis sax ñu naan émission bii dañ koy wan nu ñuy xooja ay jaljaleek nu ñuy xooja ay ferak ay cuuraay ënnal ak yooyu la ñuy wane Walfadjri nag 24 heures sur 24 luy yee doomu aadama lañ koy wan loolu moo tax arrangé wul état waaye Walfadjri ca kanam fii lay des di réveiller sénégalais yi ba Macky Sall dem nguur gu fi mën a ñëwit fii ngay fekk Walfu te fi nga koy bàyyi Walfu alalu yàlla la kenn mënu koo xeex wasalaam. jërëjëf Serigne Bara Ndiaye ba def gis ñu tàggat ko. jërëjëf merci moom Serigne Bara Ndiaye.